mangi nuyu ñep di len sante cérémonie biñu don def umbul ken donc c'était la passation de service maire bi fi nekkon mo don genn di ñu jox lengue yi pour ñu continuer la mission yalla dogal na passation bi ça s'est très très bien passé waxtan nañu ci ak bok waxtan nañu ci en tant que julit joxante lengue yi dans la douceur légui nak à partir d'aujourd'hui nous prenons possession de la maison mi la maison de Dialaw bi nga xamné bi mom lañu moñu taxa jox ginaaw bu ñu yalla tégué fi ak samay adjoint ak conseil bi yépp ñu wara and nak la main dans la main pour liguey personnel biñ ci fekk yalla dogal na ñoom ay wayen lañu kenn dekkul fudul yeen ñun ñepp ñu bokk liguey bi di leen wax ni ñoom aussi ñu dalal leen jamm xamni ñun ñepp ben lañu ñu and aussi sans réserve ñu liguey liguey bi ni nga xamne li non la ko yon terele donc ñu ngi leen di accueillir à bras ouverts aussi di dalal seen xel ne liguey bi ñun ñepp ñoko bokk ñun ñepp yeen lañu dëkk ben étranger nekk fi donc maa ngi gërëm ñepp di leen sante di leen wax ne daal liguey bi commencé na à partir d'aujourd'hui et que ñun ñëpp nañu xam ne Dialaw moo xewli ku ci nekk la fa nga nekk nga bay sa war ba mu mat sëkk conseil nañu xam ne aussi liggéey moo ñu tax a jóg ñun ñëpp ñuy xëy heure wàcc heure surtout le personnel conseil réunion yi def ba ana bi jeex amul ñëw ñaari yoon ñetti yoon dootuloo ñëw ba déwén yooyu yëpp nañ ko fexe bàyyi comme ñun population bi dañu tànn en tant que conseil pour ñu ñëw liggéey dëkk bi kenn waru cee des gannaaw loolu ci laa leen di dénk bu baax a baax di ñaanal ñëpp di wax ne daal au travail pour le développement de Dialaw maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf.